xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Lamine Diallo di ancien député biir assemblée nationale ginnaaw bañ ibbee akub information judiciaire daal di koy jëmale ci jëmm kii di Alioune Sall di rakk président Macky Sall nekk ancien maire bu Guédiawaye kookee di Mamadou Lamine Diallo yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Mamadou Lamine Diallo ne ci coow li nga xam ne moom moo amoon ci réewu Sénégal te mu nekkoon scandale du siècle te mu jaaroon ci diggante kii di Alioune Sall Franck Timis ak président Macky Sall te mu concerné woon dossier Petro-Tim bi ne si li ni mel moom ci wàllu boppam moom ak ki ñu dippee Abdoul Mbaye di ancien premier ministre ci réewu Sénégal dañoo saisiroon doyen des juges bu fi nekkoon à l'époque te muy ndem si yàlla Samba Sall waaye ne luñ saisiroon yoonu réewu Sénégal jëmale ko ci mbir moomee di akub scandale boo xam ne moom moo gën a rëy ci histoire réewu Sénégal ne amul woon benn suivi ne ibbuñ woon benn information judiciaire ngir ñu daal di amal ay enquête daal di leeral coow loolee nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante kii di président Macky Sall ci wàllu boppam Alioune Sall ak Franck Timis te li ni mel jur fi slogan bi ñu dippee Alioune Sall delloo ñu suñuy 400 000 ne lu leer ba am nag moom mooy que ne ak régime bu bees bi ibbi nañ beneen chapitre ngir daal di toppalu kii di Alioune Sall nee nag si mbir moomee war nañ koo mën a gën a daal di yaatal ba ñu daal di dem teeree ci coowal Petro-Tim bi nga xam ne moom ak kii di Abdoul Mbaye saisiroon nañ fi justice su réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekke woon ci bopp réew mi te ne luñ saisiroon justice su réewu Sénégal sababul woon ñu daal di auditionné kii di Alioune Sall ci coowal Petro-Tim bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.